ba nga xamee ni nekkal na ma. min bani daymaan ansaara. ma wéet ak waa bani daymaan man képp ci gàttal. nee na giñ naa ko ci yàlla. ni yàlla sama borom. nee na yàlla sama borom. sama lépp ñeel na ko. ca teen ya ma nekkoon di teen yi nu barkel. mu ni foofee laa ko gërëmee. ca biir xayma yi nga xam ne ay. Sëriñ Bamba nee na ñi yàlla dimbali ba ñu dox ak seen tànk wala ñu yóbbante seen addiya fekk si ma biir Sarsara yàlla dimbali leen ba ñu ziyaare si ma. Sëriñ Bamba nee na ñi ma fekkoon gànnaar ziyaar si yàlla tàqale leen ak bàkkaar ba faw yàlla jéggal leen ba faw. Seexul Xaddim nee na ñi ma fekkoon biir gànnaar ja Sarsara am intention ziyaare ma tàqalikoo nañu lépp luy bàkkaar ba faw. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci la jot wirdu yoonu foofee ca Sarsara waktub liman axasa wirdi ya karim mustamilan bihi sawaban la yarim. yàlla képp ko jàpp ko bindal tuyaaba ju amul fu muy yem bu fekkee mu ngi koy jëfandikoo kon wirdu wi kawe na lool ndax wirdu Sëriñ Tuuba nee na ku ko jàpp mën ngaa yóbbaale wirdu yëpp te weneen wirdu woo téye bu dul sama wirdu woowa képp ngay am waaye sama wirdu dañ maa defar raccourci ci mboolem wirdu yëpp ma am seen ndigal am seen ngërëm ñoom borom wirdu yëpp moo tax sama wirdu yàlla ku ko jàpp na nga faj aajo defal ko yool bu amul limite bu fekkee mu ngi koy jëfandikoo ku yor wirdu Sëñ Tuuba da ngay taxoo jàng alxuraan ku yor wirdu Sëñ Tuuba da ngay julli ci biir jàkka ku yor wirdu Sëriñ Tuuba ku yor wirdu Sëriñ Tuuba doo wax lu baax ku yor wirdu Sëriñ Tuuba da ngay jàng xasaayid yi ku yor wirdu Sëriñ Tuuba da ngay sellal moo tax wirdu yi bari njariñ Sarsara ñaar fan ak juróom-ñaar la ko Yonent bi jox mu door koo joxe moom ci juróomi fani Korite jox ko Asani Yooni seen maam Abul Hasan la ko jox ci juróomi fani Korite waaye ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la sëñ bi jotoon wirdu boppam ca biir gànnaar Sarsara moo tax mu bind xasida gi bam fay toll nee na képp ko yàlla dimbali ba nga sol sa daal romb dëkk bi fekk si ma gànnaar yàlla jéggal na la sa bàkkaar. Daaru Ansar Cheikh Bamba yaa bari njariñ sëriñ nga wuute nga sëriñ si yaa doon kër sëriñ wallaay Seydal Jàll xarnu bi loolu sëñ Moussa Ka ko wax maa ngi si Abdou Lahad Ka mu sëñ Modou Kabir Ka wax loolu Sëriñ Tuuba yaa bari njariñ nga wuute nga këriñ wallaay wane yaaru marañ Cheikh Moussa Ka ko wax were ka mag kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu jox Sëriñ Tuuba kenn dootul jox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootul jox kem li nga jox dara la waan nga xarnu bi imam Zahraani Kamal téeréem ba ba lay misaal gi ñaan mooy aboori jaal xutbe waan nga xarnu bi cey sunu sëriñ ñëpp a nangu nun suubu nan la jàlle na sunu sëriñ ñëpp a nangu Mbàkke bul dem bàyyi sunu yaakaar Mbàkke bul dem bàyyi jéggal ma wax la tuuti rek nun suubu nan la jàlle na sunu yaakaar Mbàkke bul dem bàyyi ñëpp a ko nangu waaye Mbàkke bul dem bàyyi nu déggal li ko Antoine Marc Lassalle ba wax Antoine Marc Lassalle moo nekkoon commandant bu Diourbel 1913 Cheikh Bamba yaa bari njariñ ba 1915 ina la seen ila déggal li mu wax sunu sëriñ Sarsara xarxa ki ko wax kat français la siyaaratin faarixo jullit daari ansara ki ko wax tubaab la fi nga toll woon Sarsara ki ko wax yeggale ko waaw kay
bu ko dagg fala toll may dëgg la nga ni commandant bi lu wax sëñ Touba. ok gaam bi mu wooyee tax. waaw. ma ni ko Serigne Touba ñi raw ci àdduna ci xalaat ak xel ñoo jàngat mbiram ba mu jaaxal leen kon ku xamul dara du mën a xam dara ci sëriñ bi. dëgg la. Antoine Marc Lasselve moo nekkoon commandant de cercle bu Diourbel. 1913 ba 1915 ñaari at. daana bett sëriñ bi nu ko neexee lay dugge ci kër gi. bu mag ñi bëggee wax sëñ Tuubaa ni bàyyi leen ko daal lu muy seet. muy taxaw sëriñ bi di ko jàngat ba xëy bind article bu mag ni dama koo destiné képp kuy doomu France ci li ma jàngat ci mbiru sëriñ Tuubaa. ñu ne ko loo ci jàngat. mu ni sa Seex Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Qualités pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie. Signé Antoine Marc Lasselve depuis Paris en France. ah. tekki aywa. waaw. mu ne je sais que les saints. ma ne xam naa ni borom xam-xam yi. et les prophètes. ak ñi ñu yoon yonent yi. qui ont mené une guerre sainte. ñoom ñi nga xam ne ñoo xeexoon ngir yàlla. l'ont fait. ñoom def nañ ko. sans. te teewul. sans détenir. defuñu ko te amuñu. de la moitié de la force. xaaju genn wàllu doole ji. dont dispose ce Cheikh de Ndiarème. Cheikhum Ndiarème bi yor. que j'ai rencontré au cours de ma vie. ñi nga xam ne daje naa ñoom ci sama dund. waaw kon loolu leer na. Cheikh. tubaarkalla xam naa da nga nu ko tekki sax ci Italie. waaw. ndax tey kenn mësu ko dégg. léegi nag xadi colonel xadi dama lay delloo kàddu gi ñu may ko tuuti mu dallu noppalu ndax tey. waaw léegi nag transition. léegi la ma lamp mbégere woo. waaw. ni ma ko sëñ Mahmoud kenn nelu nit ñi jóg nañu. dañoo bëggoon xadi ma delloo la kàddu gi ñu may Cheikh Abdoulaye. ndax am na laaj yu ñu jëm ak fu ñu jëm ak moom. waaw léegi. damaa nekkoon ci ñaar fan yi juróom-ñaar. waaw. leeral naa yi ci xew. waaw. bi ci njëkk mooy ci la taxawal yoonu murit ci ndigalu yenant bi. waaw. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci koor la. ba ca topp mooy lii ma wax léegi ci la jot wirdu yoonu murit jote ko sarsaara yenant bi jox ko muy mbirum boppam kon yoonu murit dafa am wirdu boppam loolu dafa mat di xam. wirdu yi am 3 façons am ci boo xam ni bu yem la am ci bu mat bi am ci bu yemamaay dafa am xafiif am xaatam bi am kaamil bi yépp am na boo demee ci sa sëriñ dina la ko leeral jox la ko waaye nag ku ko yor tam am na ay suróot yu ci nekk kon mu ngi ko jotee sarsaara waaye ci juróomi fan yi la koy door a joxe nag ñaar fukki fan ak juróom-ñaar tam ci la gisanteeg yanant bi alayhi salaatu wasalaam ca Daarul Quddus bu ñu ko fàtte ca Daarul Quddus fekk muy dugg i'tikaaf mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor te yanant bi alayhi salaatu wasalaam digal nu ko wax li ci nekk lépp ci góoru yàlla yi dañuy fàttu fukki fan yu mujj ci weeru koor di ko dundal. waaw taxoon jàkk Cheikh Mamadou Moutada. sëñ Moutada fonkoon ko lool. bu fukki fan yu mujj yi ci biir jàkka ji lay da ko daan defee. su soxla faree ba far da nga koy bind leetar ñu borxal ko. waaye fukki fan yu mujj yi. yàlla rek kenn du teg Cheikh Moutada ba. yàlla rek la koy jox.
bañ ni tey la ko di góor yàlla kooku nag moo mujj ñëpp Serigne Touba kenn du Cheikh Mourtada. waaw. moo tax Ablaye. waaw lii nga nu indil tey am na solo ak leeral gi. kon nag ñaar fukki fan yu juróom-ñaar yooyu. daa fekkoon sëñ bi def i'tikaaf ci jàkkay sëñ Mbàkke Madina. gi ci Daarul Xuddoos. foofee yanant bi gisee fa ak moom. ca la ko rànge garaatu xutbaani gi mu doon moom sëñ Tuubaa nekk xutbub jamonoom. góor yàlla. fa la ko yanant bi rànge loola wax ko tam liñ koy jaayee yan yi ndax bu ñu jàpp ni sëñ bi tukki bi daa nekk nii rek tukki bi daa am lu mu doon jëndi mooy li ko opposé ak nasaraan pour mu génn te defe naa ki bokk ci ñi ëpp wilaaya ci Sénégal di Maam Bu Kunta bu Njaasaan seereel na ko loolu boo demee ci téere sëñ Bachiru bi tudd Minanu Baaxil Xadiim muy les bienfaits de l'éternel muy biographie sëñ Tuubaa képp kuy gëstu yoonu murid war faa dem jàngi sëñ Bachiru lu mu fay bind day wax lii maa ko fekkee man sëñ Bachiru day jul sëñ Muntaxa lii man la ko sëñ Tuubaa wax wala lii mag sàngam man la ko nettali loolaa wér sëñ Bachiru nag moo ni seex ma fëri njaay bokkoon ci seexi murit yi nekkoon ku ragal yàlla te sàmm am diine lool te maandu seex ma fëri njaay jub lool bari xam-xam di ko jëfandikoo nee na wax na ma man sëñ Bachiru te moom mi ma wax nee na Maam Bu Kunta moo ko wax kon loolu dama koy nettali li mu ko waxee ci arab door leen ko firil dane xakkaa alayya ma fëri njaay ahadul muridina al muhibbina zawi diin innahu kaana yawmun ma abi muhammadul kuntiyu fi qaryati njaasaan qaal wala maa xalaa binal majlisu saalani man cheikhuka fa qultu lahu cheikh ahmad bamba qaal alladi guriba qultu lahu naam qaal yazunuuna anna dawlata aradat nafyahu wa taghribuhu kalla ma zaaka ila sababu zahirin ama alxaqiqa fa hiya anna allaha kashafa lil awliyaay an maqaamin azizin indahu laa yunaalu ila bi bala'in min azami albalwa falam yatarasha lahu illa cheikh wa cheikh ahmad bamba fa waqat alayhi almi'na kama ra'ayt ama annahu sayarji'u saliman ila Sénégal wa satakunu albarakatu ala yadayhi liman tabi'ahu fala yumkinu li ahadin an nazihu fii sababu zalika tarani lam axtar mën naa ko topp ba mu jeex téere la sëñ Bachiru nee na sëñ ma fëri Njaay nee na ma Maam Bu Kunta nee na ko daal ni bala may wax nag sëñ ma fëri Njaay mi ma wax dama leen di xamal ni jullit la woon ku maandu la te ragal yàlla te fonk boroomam ragal ko te am diine loolu di murid saadix nee na dafa mës a dem ci kóllëre Maam Bu Kunta bu Njaasaan nu yonteeg moom ñuy waxtaan ba bis Maam Bu Kunta laaj ko ni ko yow kan mooy sa wasiila sa digganteeg sa borom mu ne ko man Cheikh Ahmad Bamba mooy sama sëriñ Maam Bu ni ko mi ñu jàpp yóbbu ko ci géej gi mu ne ko waaw Maam Bu ni ko mbaa bokkoo ci ñiy xalaat ni li ko yóbbu ci géej gi problème bi mu am ak tubaab bi képp a ko génne mu ne ko loolu la ñëpp jàpp de mu ne ko demeewut noonu nag ni ko sëñ Tuubaa pour ngeen xam mbiram dëgg borom wilaaye yi ñoo ko xam ni ko yàlla sunu borom ci boppam moo woote woon lu mel ni réunion dajale ci mbindeef yëpp waaye mu tànn ci seen biir ña ko doy moom yàlla tegal leen benn may tàllal ko ni ndax bëgg ngeen ko Maam Bu nee na maa ngi fa woon ñépp a ko bëggoon may googu mu ne waaye gis naa ku nekk ni ko man bëgg naa ko yàlla di attention lii ma leen tàllal nekkut lu may maye lu may jaay la Maam Bu ni ko bi sunu borom ne njëg laa ngi nii mu ni ku jugoon dangaa far toog ni kon baax na mënu ma ko àttan mu ne ko sa sëriñ boobu di Cheikh Ahmad Bamba man de ci sama maandu man Maam Bu gis naa ni moom àttan na ko moo jug ne yàlla nañ ma ko jaay mu ne ko loolu mooy li ko boole ak tubaab bi pour mu génn Sénégal kon nag bu leen ci sonn di ñaan bu leen saraxe man maa la ko wax man Maam Bu jarul ngeen di def dara dina ñibbisiwaat ak Sénégal ak jàmm te bu ñibbisee Sénégal ak jàmm yàlla dina jël barke jox ko sëñ Tuubaa ku ànd ak ma ni ko te su boobaa kenn du mën a xëccoog sëñ Tuubaa cër bi ko yàlla di jagleel ndax lu yàlla doon jaay la moom mu am njëg jënd ko moomal ko boppam lii mooy li ma wax ci arab ku dem ci téere sëñ Bachiru mi noonu baax daa ko fa fekk kon sëñ bi li ko génn ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mu dem ca tukkeem ba nga xam ne ci la gisanteeg yanant bi alayhi salaam ca Daaru Xuddoos ci i'tikaaf bi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la woon yanant bi wax ko njëg li nag ni ko faw pour natt bi dal sa kaw nga mën a am li nga bëgg da ngay génn Tuubaa ndax Tuubaa aar nañ ko aar woo xam ni feeg yaa ngi fi natt du la fi fekk mooy li ko génne Tuubaa bi ci topp tam
da ngay mottali juróom benn weer ngir at yi ñu lay laaj nga àgg ci sëkk yàlla jox la xutbaani yëkki te des na la juróom benn weer bi ci topp itam sa nijaay di sëñ bu soobe feek mu ngi dund natt bi di dal si sa kaw yàlla bi mu ko nammee jox sëñ bi ci at moomu la jël sëñ bu soobe mii nijaayam mu wàcc liggéey juróom benn weer yi la ci sëñ Tuubaa teg dem ca fu ñuy wax Mbàkke Baari Jolof kon génn na Tuubaa natt bi fekk sooy ko foofee mu xëyee fa 10 août 1895 di bisub gaawu samedi ci la sëñ Tuubaa déparé ca Mbàkke Baari Jolof jël loxoom ba teg ci bopp sëñ Moodu Musaa ak sëñ Fallu ni dénk naa leen yàlla ak Rasulullaay ak seen baay Cerno ma Cerno njaboot gaangoog ma dem te ñëw looloo ko génne kon mu dem ci géej gi bu ñu ñëwaatee ñu leeral li ci des. tubaarkàlla Xadi colonel gis nga lii maam bu wax. li ko ci yàlla fayee. maam bu xalifa bii fi nekkoon. di sëtub jëli Bamba du ma xam. denc na doomi sëñ Modou Moustapha. bu wér. tey njabootu sëñ Bamba ga na nga Njaasaan. sëñ Muntaxa Mbakke moom daaru mu Seex Faati Fall nee na mënatu la nelaw. Mbay Caam sama jarbaat ci Espagne nee na ma tey fi nu toog Espagne ñëpp génn nañu. tubaarkàlla Xadi dañ lay delloo kàddu gi. macha allah xam naa ne am na loo bëgg a jàllale. mu ngoog juste dem xëy na fekki Maman Diallo bu ko defee xéewal yi mu yore tey mu jël quelques personnes ci ñi nga xamante ne ñu ngi si suñu ay plateforme digitale muy ci page Facebook bi ak YouTube bi tànn ci quelques yoo xamante ne dina leen ci jox sëñ Akassa Samb daf la jox sànq ndigal nee na la ku dugg rek jox ko. voilà. ah macha allah. ne mu ngi nuyu. macha waaw sunu baay boobu mu ngi nuyu. waa Tawfeex sama waa dëkk nag waa Tawfeex waa ñoom Cheikh Loum nee na ñu ngi jéem a dugg na nga xool noo leen joxe. incha allah ayca. waaw incha allah kon man moom xam nga murid Sadir laa man damay jëfe ndigal rek. voilà damay jëfe ndigal rek. woote leen gaaw li ma fi yor rek ma jox leen ko ñuy nekk ci Facebook live bi ak ci Sen TV l'officiel bi ci YouTube bi. di aimé tamit dinaa leen jox ci xéewal yi ndax gis naa ni Xadi macha allah tey moom murit yëpp a yëngu. tey YouTube bi moom nous sommes à 50 000 téléspectateurs macha allah commentaire yaa ngi jolli bu baax a baax a baax a baax et sur Facebook live aussi nous sommes à 10 000 presque 11 000 aussi téléspectateurs moo tax na kontaan naa lool ci yéen gis naa ni ngeen jàppee ci affaire yi dinaa leen jox seen xéewal maa ngi koy tàmbali ak ki nga xamante ni mu ngi tudd Saliou Touré Saliou Touré nag yow yaa ngi dëkk ba Touba. sa numéro téléphone mu ngi nekk 78 316 84 ak li ci topp dinaa la yónnee 25 000 francs léegi incha allah jaarale ko par Orange Money transfert d'argent bi gën a gaaw te gën a wóor su ma jógee ci moom daal di may Ngone Tine tamit 25 000 francs si yow sa numéro téléphone mu ngi nekk 77 046 25 ak li ci topp 25 000 francs tamit ci yow su ma jógee ci moom may Ousmane Diouf tamit 25 000 francs si yow naa la ko yónnee par Orange Money sa numéro téléphone mu ngi nekk 77 031 08 ak li ci topp ma daal di continuer ba tey ci xéwal gi rek ba tey ci damay woy ndigal rek daal di may Fati Thiam tamit 25 000 francs si yow sa numéro téléphone mi ngi nekk 78 458 26 ak li ci topp donc yaakaar naa ne joxe gum naa 100 000 francs fi mu toll nii bëgg naa ngeen woote 88 628 89 90 ngeen bës 2 wala 88 628 28 28 bu ko defee nag pañe bi ma yor pañe bu rafet bii macha allah nga xamante ne lépp a ngi ci yéene naa leen ko ma daal di leen ko jox comme aadiya rek comme que sëñ Akassa neen wu fi yor naa ko joxe woote leen gaaw moom beleen ci pañe ndogu yi 88 la 628 89 90 ngeen bés 2 wala 88 628 28 28 mu nekk pañe baax boo xamante ni macha allah lépp loo leen soxla rek mu ngi ci biir waaye Yacine ñoo ko jox pour ay téléspectateurs am donc woote leen dès maintenant mu daal di leen jox seen suukaru koor mais tamit damay jaajëfal bu baax a baax suñu ay partenaires yi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale di ñu dooleel bu baax a baax ku ci mel ni Orange nee naa xéwal yi ma fi yor yëpp ñoom ñoo ma ko jox pour ma jox ko téléspectateurs yi dafa mel am na ku ne ci ligne bi allo 88 628 89 90 ngeen bës 2 wala 88 628 28 28 Orange mi nga xamante ni macha allah daf fi nekkal askan bi allo salaamaaleykum. allo. oui allo soxna si maa lay nuyu bu baax a baax. allo. oui maa lay dégg wàññi sa télé bu dee télé bi ngay dégloo. allo. soxna si yaa may dégg. allo. dafa
men déggante bi neexul 88 la 628 89 90 ngeen bës 2 wala 88 628 28 28 bu ko defee nag ma daal leen jox seen suukaru koor jox leen tamit seen pañe bi nga xamante ni macha allah Yassir moo ñu ko jox mais nee naa leen xéwal yi ma fi yor yëpp Orange ñoo ma ko jox pour ay téléspectateurs